Assalamualaikum pula. Waalaikumsalam. Par gewel nanga def. Naka tabaski bi bal ma ak njulen mu wuri. Bal na la pula. Bal ma ak. Bal na la ak yalla ñu yalla boole jéggal bal ñu ñu fekk ak at yi bari. Amin way pula ñu bokko mais pula. Mais nak pula dama la mere ci tabaski bi de xamal na nak mere na la trop. Mere. Der way man la def. Xamako pula. Antanga man nak sa gawal. Tabaski jak ma ñew ba ci yow tempal na la jox ma xaru tabas nga lank ba teud ci naaj bi waxuma la lank ba teud ci naaj bi sax way damay lank ba wut lu mu lankalalem lolu nga ma tantu yow pula xana nakatuma sa gewel mbaay xamé wa ma pula man la pata gewel la gueule du peuple la gueule du continent la gueule de la nation nekkal gewel de la terre de la mer de l'air et de l'épisode sum yon nekku man Karim doon jaay tabaski ken may ko dama ndugu ji ñoo di jaay di wut lu mu ci tek mu doon nga ñëw mu may la junni wala ñetti téeméer wala 4000 wala 2500 waaye digé wu mag yow yëkkati karbu 100000 di la ko may sa parce que da nga nay yow gër bu nay nga pula paata gewel kan nga naan gër bu nay man waa kii moom def naan ñëw fii wala def tuk xool kii boppam bii di mel ni toolu poobar yow ko ci baal ma sax moo la dakale 4 pong waa jërëjëf man duma la xas parce que xam naa lu la naqal te moutons sont dans la rue sa xar yi dañu lamb pula kii kan lay waxal sa xar yi dañoo lamb loolu daw taxawal ak sa bopp bi nga mel ni copine sa kanam gi kenn kamul li ngay nuróol mel ni ku jóge Sud Afrique